If you wait after I finish my live, I'll buy you something. If you want to wait. If you're willing to wait. What do you want to do? You want to wait or you want to go? All right. Anyways, li ma leen expliquer mooy jeunes yi da ngeen war a tijji seen xel yi muus en général sax sénégalais sax jeunes la plupart des jeunes da ngeen muus anyway. You know, da ngeen muus anyway. Da ngeen muus anyway. Je répète encore. yaa ngi toog yoroo xaalis artiste bi nar a tëgg yoroo de nga ne dëkk bi dafa metti nga ne mënoo am xaalis nga ne liggéey amul nga ne mënoo def dara waaye concert taxaw na porte yi 10 heures lay tijji ba 15 heures yaa ngi toog yoroo nga jóg lijjanti ba am xoola benn 15 000 20 000 dugal sa poche. You know, mais tey jii nii par exemple loolu noonu soo ko doon def répétition sans nga dem ca concert bi di nga am xaalis kon cela veut dire que dofoo mën nga xalaat mën nga lijjanti seulement c'est pour la nu ngi koy waxee sax like mauvaise raison. You know, fecc rek égal paresse mentale loolu amul sens du tout amul sens. Tout le temps gars yi damay gis nga moo you know moo like tout le temps dañuy bëgg ñu jox leen conseil lu tax doo ko def you know mën naa ko def moom laa nekk di def nii mais man samay conseil damay bëgg muy ànd ak preuve pas may toog fii di wax non parce que dafa am ñoo xamante ni que mënuñu dégg wax lu ñu mën a dégg mooy preuve. moo tax ñuy wone ay preuve parce que Sénégal waxe rek la ñuy def sans preuve sans liggéey. You know, c'est très important preuve. Bon, pour les critiques c'est normal kon ni ma la ko waxee rek man fair play. You know, waxuma sama idée moo gën a baax. You know, critique yi may dégg am na ay critiques yoo xamante ne am na sens des fois am na critiques yoo xamante ne dañu may envoyé message ne ma moo lii ak lii nga def ma ne ok t'as raison pourquoi pas mais am na yenn yoo xamante ne moom maanaam ñu soxor ñi li ngeen di wax dama koy dégg day dugg sama nopp bi waaye day génnaat côté bi nànk daa ko dégg nag waaye day génn parce que amul sens mais sama gars yi li may wax conseil su leen neexee taal leen ma lampi ci commentaire yi waay. You know, dama enchaîné jour bi de nelaw ma démb te maa ngi Atlanta yàlla du 10 laa gis de 10 000 taal leen ma lampi ci commentaire yi ma jël kenn képp ku ma jël léegi ni 1 million. lamp yi tàkk ci commentaire yi non mais Babs li ay milliards la de yomb te xeex de milliards la yomb te xeex lamp yi tàkk ci commentaire yi million nank sans pression avec moo géej tout est possible toog sa kër di ko seetaan mu jël la laal la 1 million pourquoi pas. maa ngi Atlanta
bëri na africain te war bi soriwuñu. lamp yi tàkku waay commentaire yi képp ku ma jël 1 million et puis on continue képp ku ma jël 1 million laa lay laal maa ngi jël kenn nag préparer leen répondre parce que quand je te prends t'as pas les lumières allumées mënuñu xam yaay kan disqualifié xam naa ni Sénégal guddi na waaye taal say lampe pour 5 minutes d'avoir 1 million pourquoi pas pourquoi pas c'est 1 million quand même c'est 1 million ok et puis on prend quelqu'un wala quelqu'une donc jigéen yi ñooy suñu kii jël kenn bon par quelqu'un Allô. salaamaaleykum. soxna si déggoo ma de maa ngi lay dégg allo. ma ne képp ku ma jël 1 million lay laal 1 million. waa 1 million. wala ko allo. ah. soxna si kañ nga 1 million de francs. 1 million menn mi mais li neex na de moo koy kontaan naa trop. yow la gën a kontaan da ngay bind sa tour ak sa sant nga envoyé ma ko par Instagram. d'accord inchallah. bind la 1 million. ah di neex na trop. bon. nga jëlaat Instagram. d'accord. cash karam yëpp xam na ni que jot nga sa 1 million. inchallah avec preuve ñi may envoyé DM ñëpp dañ ko xaar léegi rek inchallah. xaar sa 1 million. et puis nga avec preuve avec preuve sans pression. sans pression. nànk rek. mais ñu may envoyé message teel na. teel na. waaw. moo siiw naa de lii la. déjà message yaa ngi taw sama téléphone. waaw teel na. message yaa ngi daw. xoolal lii yëpp. mais bon. léegi rek di ngeen gis preuve bi inchallah. ci conseil ak ci dem. waaw depuis le début maa ngi depuis début direct bi maa ngi seetaan ci conseil yi ngay joxe aussi am na importance vraiment parce que comme li nga wax rek sénégalais baara mbay bekk raas gis gi na fi gis